ami site internet suñu live tv mbir mu doy waar nag moo daal di xew fi nga xamante ne nag moom mooy ca Mbour niki 2022 bii ñu génn nag ci weeru avril kii di Modou Sène atam toll ci ñaar fukki at ak benn nag ba léegi rek ma ngay souffrir ca prison bu Mbour ndax ki nga xamante ne nag moom mooy Anna Mbissane Faye rek moo ko daal di accusé woon ne da koo sàkk nag mbir yi nag mi ngi xewee woon fi nga xamante ne moom mooy ca Joxaar ca commune bu Sandiara niki 10 avril 2022 Anna Mbissane nag nee na dafa àndaloon ak cousine am bu ñuy wax Virginie Nam Sarr ñoom ñëpp nag ñu demoon rek daan doon dem àll ba ci loolu rek lañ taseeg borom charrette boobu nag di wóoy ci turu Modou Sène ànd ak cousin am bu tudd Daouda Sène nag xale bu jigéen bi nag la mu daal di expliqué rek mooy ñaari xale góor yooyu nag dañ ko daal di rek woo di ko jéem wax naan ko dañ laa bëgg ci diggante bi nag ci la bañ rek ñu daal di koy jàpp rek daal di koy violé ba kenn ki nag ki nga xamante ne moom mooy Modou Sène nag dafa daal di daw nag après rek quelques jours rek lañ ci teg ay fan rek lañ ci teg ki nga xamante ne nag moom mooy xale bu jigéen bi nag di dem ci luwamba rek daal di ko gis ki nga xamante ne nag moom mooy Daouda Sène mu daal di koy xàmmee ci mbir mu mel nag ñu daal di koy arrêté ñoom ñaari xale góor yooyu yëpp ñu fàtt leen kii di Anna Mbissane Faye nag dafa mel ni rek dafa jaawale ki nga xamante ne nag moom moo ko sàkku di Modou Sène en tout cas lépp loo xamante ne rek xew na ci boobu les salles d'audience nag tribunal bu Mbour nag daal di nay génnee ay preuve di sàkku rek ci Anna moom nag mu wax li nga xamante ne moom mooy description yi wante nag ba mu defee boobu lee description moom xale bu jigéen bi nag ki nga xamante ne nag moom la accusé ak ki nga xamante ne nag moom lañ jàpp daal dinañu wutee lool moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ki ko sàkku nag teint clair la am wante nag ki nga xamante ne nag moom lañ jàpp jamono ji nag dafa ñuul kooku rek ba mel ni këriñ ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne nag kii di rek ji ndax ki ñu accusé nag daal dina koy xam ne ne xale bu góor boobu nag ginnaaw bi ñu waxee ne da koo violé ba noppi rek bés boobu moom xale bu góor bi nag dafa nekkoon ci moom ci dëkk bi ñu naan Gadigal fa la daal di nekkoon mu nekk ñetti fan yoo xamante ne rek ginnaaw bi ñu ko arrêté nag tam booba lii xew na ba pare kenn ki ci témoignage yi nag di woytu turu Malick Sène nekk grand frère ki nga xamante ne nag moom lañ wax ne moom moo violé mbir mu nu mel nag jamono ji nag posé na problème bu bëree bëri ci kanamu avocat yi ndax ki nga xamante ne nag moom la Anna wax ne moo ko violé ba noppi rek joxe description ak ki ñu jàpp rek wuute lool nag la ñu def mu nekk nag jamono ji nag mbir moo xamante ne nag mbir mu doy waar la bu ñu amul kii rek ab xel mu dal lool ci mbir mi rek dinañ bàyyi ki nga xamante ne nag moom lañ jàpp ba tax na nag jamono ji nag lii di viol nag nekk na mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la mbir moo xamante ne nag mu xel mënul nangu la bala nga koo accuser nit rek faw nga am ay preuve yu leer na ñuy wane ne rek moom mii nag moo la ko def waaye nag ki nga xamante ne moom mooy avocat bu Anna Mbissane nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag bu ñu moytulee rek ki nga xamante ne nag moom lañ daal di accuser di victime bi nag ci boppam nag lañ ko jox li nga xamante ne moom mooy ndàmpaay ak intérêt 300 000 francs CFA yoo xamante ne nag dinañu ko délibéré ni que 15 septembre bi ñu dëtmal jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen i info